donc man dama amoon benn xale bu jigéen may Sénégal xale bu jigéen bi bàjjanam moo ko yar léegi man moom ñu génn xaw a sérieux génn nañ benn 5 mois léegi man ma ñëw Sénégal de kam seeti bàjjanam quoi léegi ni ma gisee bàjjanam bi rek sama coppare dem si jàpp si bàjjan bi célibataire bi moom musul am ci xale bu jigéen bi yaayam dafa gaañ donc moom bàjjanam moo ko yar léegi man ma xale bu jigéen bi Facebook lañ xamante ma ñëwee fekk ma moom ñu gis 5 mois mi suñu gisante ne ma ñëwee Sénégal ci laa dem kër bàjjanam pour gisante ak moom ma demee nag gisante ak bàjjan bi am coppati bàjjanam léegi maag bàjjan ma jël numéro bàjjan bi maag bàjjan bi di waxtaan. waa déedéet pause xaaral yow nan lu andi loolu yëpp yow nu mu de affaire bi nu mu demee da ngaa dem toog rek ngeen commencé di la dama dem xale bu jigéen dafa demoon jàngi moom mi ngi université master la def mu jox ma mu ne ma adresse bi fii la mu ne ma demal nga xaan wax naa sax bàjjan doon fay ñëw parce que maa ngi dañoo waxante woon bi sérieux quoi dama ko noonu ma koy takk ma dem këram bi ma demee nag bàjjan bi kese laa fa fay bàjjanam ak yëpp ma ñu toog foofu noonu di waxtaan mais waxuñu woon ay waxu ñàkk fay da quoi daf ma doon tàggal waxtaan ak man jox ma boisson yaakaar maa añ ma toog foofu ñu waxtaan mais man daal bàjjan bi li mu ma wan première impression bi ma am si bàjjan dama ñibbi toog di ko xalaat mun xale jigéen bi mu ñëwee sax faalew ma ko lu jët jow ma ko sax wax naa moom après moom ñu génn ma dawal sama oto ñu dem lekk ñu dem resto après ñu génn waxtaan vite fait mais fekk jël naa numéro bàjjen bi quoi léegi ma bàjjen bi ñuy wax si suuf mais ak xale bu jigéen bi en même temps même ak bàjjen bi depuis au début daanuñu woon waxee wax vite fait lañ doon wax quoi su ma ko messager ak bàjjen bi depuis au début daanuñu woon waxee wax vite fait lañ doon wax quoi su ma ko messager day toog ba mu neex tontu mais kër bi moom moo doon insisté di ma message te ma woo di dafay fenn man sama focus mi ngi woon si bàjjen bi quoi yaa ngi comprendre léegi ñu dawal benn 2 mois ma message xale bu jigéen ma ne ko suñu diggante na fi am dama lu tax loolu ma ne ko non bi fi mooy loolu na fi am rek du yow mais man na c'est pas ne quoi du problème bi du yow man mi may problème bi fekk ma ne sama boobu maa ngi relax sama focus si bàjjen bi la nekkoon quoi mu relancé bàjjen bi commencé di ko woo mu ne ma sama jantaan neen danga ko bàyyi ma ne ko si mu ne ma meram moo tax nga bàyyi ko parce que da nga ñëw sama kër ne ma am fi kilifa may dox ma ne ko boo bëggee dégg dëgg la dama bàyyi ko yow yaa ngi tax sama yoon laa bëgg bàjjen bi bañ mais à la fin mu jéem nangu maa moom ñu ngi génn nañu benn 2 mois ma ne dama koy takk moom na dafa mu ne mais parce que moom moo yaar xale bu jigéen bi donc loolu ko mos a def affaire yooyu noonu après bi ñu problème quoi ma ne ko dama lay takk par force même xale bu jigéen bu bañee dama lay takk mu ne man léegi man naa ko revenir dans question intéressante bàjjen bi xale bàjjen bi la elle a 45 ans xale bi 23 ans la xale bu ndaw la yow ñaata at nga am man 46 ans la xale bu ndaw la léegi bàjjen bi message ma bu soir c'était il y a 1 mois passé léegi bàjjen bi message ma il y a 3 semaines avant mu ne ma waxtaan naag xale bu jigéen bi mais xale bu jigéen bi nanguwul quoi ñoom ñaar xuloo nañ ba xale bu jigéen bi génn kër gi dem kër papa yaa may dégg xale bu jigéen bi vocal ma di ma saaga lu ne la ba mu yëgee ne yaa bàjjen bi yéen a ngi ba ci nekkat nga lii nga may def kon sama bàjjen nga tegoon ba bi nga ñëwee sama kër moo tax sa bi nga jógee sama kër am sa réaction yi bizarre yi ma ne ko baal ba ak quoi parce que man affaire bi sax man daf maa jaaxal man yow laa bëggoon mais sa bàjjen bi ko mais dafa am lu mu def si man xaw ma léegi ñu ma jox ko sama premier cadeau jox naa ko 4 millions 200 ñaari pari ak benn iPhone dañ ko daw. yooyu yëpp ci may bu njëkk. loolu du problème bi de loolu dama lay expliquer rek nga xaw a comprendre histoire léegi bàjjan bi man xaw ma nu mu def ba ñoom ñaar daal wax na dem na ba wax ak xale jigéen bi papa xale jigéen ma xale jigéen bi ci ay waxam mu ne moom baal na bàjjan bi quoi loolu la waxoon mu ne baal na ko. léegi dina ñëwaat si kër gi affaire yooyu naka tam moom mi ngi teg dilam si ginnaaw. xale bu jigéen bi ñëwaat si biir kër bi. naka xale bu jigéen bi plan am yëpp amoon na lu mu def si xel bi mais man maa ngi wax sama jaww ma kii ngay ñëwaat si biir kër gi yow da nga neex xel tax parce que kii liñ ko def baalu la. waaw na ko non baal na ma kii maa fa yaat kii du ma ko sa def lu ma nakari du wax ay wax ko. mbii su ne xale bu jigéen bi la def. lu mu de. xale bu jigéen dama bàyyi ba sama bàjjanam génn mu jël li ma may bu njëkk bi ak or bi mu jël lépp daw. waaw mais gannaaw may leen ko ne takku dënn may bu njëkk bi daw instant bi gër bi mi ngi Maroc fanam la àndal daw dem Maroc pour kaay bi
gel bi jël xaalis bi taw message mi ngi Maroc nee na noonu benn kër xale bu góor la dem dal message man ak vocal man toogoon li ngeen ma def da ngeen koy def noppale ko saaga ngeen na ñaawee saaga léegi nag man nekkul mu jël xaalis bi moo métti bi ni mu ko defee ak li mu ñëwee di fen naan baal na bàjjanam te baal ko bàjjan bi nag bi ngi jooy rek bàjjan bi lu muy jooy yëg ko fay yow lay jooy ma ne ko xamal nga ni kii baal ñu waaye waaw xamal nga ni kii baal waaw mu naan mais maa ko yar waruma woon def lii waaw moom li mu def nag bàjjan bi moo kilo de moom li mu def nag li mu def dina garaaw moom dafa xew bi normalement dimanche fii donc ko war a préparé gel bi yóbbu ay xaalis yooyu man maa ci doon man maa war a jël ak xaalis yóot mais bis su ma yónnee wax 4 millions 200 ka waxante dëkk dimanche bii nii la dimanche bii dans say ci suuf salaamaaleykum dal leen a jàmm sur Confidence tey nag dañoo ñëw pour ñu aborder benn situation gu xaw a doy waaru benn waa ji dundam waa ji nag Modou la mu am benn xale bu jigéen boo xamante ne da koo gis ci réseaux sociaux yi mu di Facebook ñoom ñaar nag ñu commencé waxtaan ba cofeel nekk seen diggante ba dem na sax ba ne day takk xale bu jigéen bi mu am bés mu war a ñëw ci Sénégal mu ne xaaral mu dem seeti xale bu jigéen bi nag ne ko mën na koo ñëw seeti comme ça mu xamante famille bi xale bu jigéen bi nag mook bàjjenam ñoo dëkk bàjjenam moo ko yar yaayam dafa teel a gaañ waaye ba mu ñëwee ci kër gi nag bàjjenu xale bu jigéen moo ko ay kayit jamono jooju xale bu jigéen dafa nekkoon en classe di def cours waa ji dem ci kër gi yéen ndox bàjjenu xale bu jigéen bi foofu sax la añee ba tax na ci seeni échange benn affaire bu xaw a étrange moo xew seen diggante waa ji dafa dem bal seetlu que ne dafa commencé am cofeel ci bàjjenu xale bu jigéen bi nag loolu nag commencé koo tourmenté ci la daal di jël numéro bàjjen de ñoom ñaar ñu commencé waxtaan xale bu jigéen ba la ñëw ñoom ñaar ñu dem waxtaan dem di s'intéresser et tout le courant est passé mais après bu mu delloo France mooy doon continuer di déggante xale bu jigéen bi en même temps di déggante bàjjenu xale bu jigéen bi mais dafa dem ba ci biir mu xam ne li musul a continuer looloo waral nag mu coupé relation moo xale bu jigéen bi waaye terewul ne mooy doon continuer di déggante bàjjenu xale bu jigéen rek ci la bés ñëw mu woo bàjjenu xale bu jigéen bi daal di koy expliquer ne dafa am cofeel ci moom loolu nag bett loolu bàjjen bi waaye au final bàjjen bi nangul na ko ba ñoom ñaar sax dañoo décider marié wu loolu nag teg leen ci situation bu inconfortable ba xale bu jigéen bi découvrir que ne waa ji ak bàjjen bi dañ doon génn loolu nag da koo bett daal di koy merloo loolu waral nag moo wàcc di ko saaga di ko wax yu ne ba xale bu jigéen bi sax dafa mujjee quitté kër bàjjem den dellu kër paakam waaye loolu terewul waaje moo ngi doon continuer bàjjenu xale bu jigéen bi comme si rien n'était mi dem ba ci biir nag ñu war a organiser seen mariage benn affaire bu étrange xew mu di xale bu jigéen bi dafa renouer contact moo bàjjenam mu ne baat na lépp bàjjen ñoom ñaar mën nañ nekk comme mi nekkoon avant waaje nag loolu xelam tey parce que changement d'attitude bu xale bu jigéen bi da koo jaaxal lool waaye loolu terewul continuer seen yoon ba ñuy organiser mariage bi waaye dafa jël lu toll ci 4 millions may ko bàcceen bi comme warugal maa rek ay période ak téléphone portable bi dem ba ay quelques jours avant mariage bi xale bu jigéen bi te benn affaire bu xaw a doy waar mu di dafa dugg daa ci bagage bàjjen bi daal di sàcc xaalis bi sàccaale aussi lépp loo xamante ne mooy valeur daal di daaw moom ba tax na mariage bi jamono ji dafa nekk benn situation gu incertain waaye lii nag dafa ñaan conseil bëggul ko juger par rapport ak lu mu def xale bu jigéen bi mais yéen la ngeen xalaat ci attitude du xale bu jigéen bi li mu def noonu war na ou bien da ngeen koy dénoncer ñoo leen di laaj nag seen xalaat à travers les commentaires bu leen fàttee abonné wu ngeen partager vidéo bi fekkee ne vidéo bi neex na won nañ ñu ko à travers un pouce bleu sur ce ñoo ngi waxante bu beneen sur Confidence.